سر لخدمة المختار في سار السفر خرجت يوم سبت من أسر لخدمة المختار في سار السفر تاريخ بموي junne ki ñetti téeméer ak fukki at ak yett lim leer su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti kuréere mbir day laaj ka xam lu mu xamul laaj leen mbirum keneen amal lu gën amul gumba yi njàccar laa ngi tigi li weddamu man ku xamul la jul ku xam xaw mawlayam ku toppatu di yàlla na toppi waayam mbaa lu ko dal bum ko xul fulaayam nan jéema topp yàlla toppi ndigalam te jéema daw seytaane xamme mbugalam te jéema roy lu rijaalu laay te jéema roy lu kullu jaanu laay alxayri fil martir wal muxtaaru laa fi lasiinu boosukum taxtaaru xad jaakum minal ilaahi nooro Bamba jago kurwaala janda nooru Bamba jaar ak ñoom ci àdduna ci boobe Sëriñ saa ngi ko naan fil ardi xaataltu fil baari la wax saytaana kabkabahu xayral wara awtaana noobal bu angaase ba xeex ca geer ba nu dooxul ak siwil keroog ba yor ba wamani waajil fi sabilillahi mbot maa ko yóbbu foofa doona laay déglul ma wax la waral magal ga nga xam ni Seex Bamba reyal demam nga taarix ba ama jey sa sin mooy at ma moo di limum Sëriñ Basiiru mbég ma nee na la yàlla defaloon kalima widaayeri defal ko Ibrahima ba yàlla buur ba farataal tabaski ak tam xarit may na ko gaay Mbàkke bi xidmatil xadimi lil maqdumi fil bahri farlu leen ila taasimi la daam wesar ca mbooti yoonu géej galaay ba gaway ngeen xam ni Bambaay géej soo ko gëmul yaral jazaaw sakoor jawaabi Abdullahi loolu moo wor ne dogon ko nag demam gi walam nasaraano te kon billaay ñun ñépp dañuy dem nira